asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak benn ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci li muy fàtte yi kon tey ci alxames ji rafetul alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak nay ak màggat ak mbëggalum bàmmeel allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal buxli wal hërami wa adabi al qabr allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal buxli wal hërami wa adabi al qabr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne jox nañu ko ab cëram ci ñeewant jox nañu ko ab cëram ci yiw yi koo xam ne xañ nañu ko ab cëram ci ñeewant xañ nañu ko ab cëram ci yiw yi xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man utiya xassuhu min alrifqi faqad utiya xassuhu min alxayr wa man xurima xassuhu min alrifqi xurima xassuhu min alxayr axrajahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h14 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent tisbaar 13h38 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 18h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent gee 20h05 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróomi simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent di so 18h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin